yow Abdou Karim Xuru Xaar jaamu naar sax moo la gën a gore kaaw Abdou Karim kaaw Moustapha Diakhaté moom dama ko teg à part ndax Moustapha Diakhaté feebar terminal moom la yore mooy bañ ñuul xol bañ ki nga xam ne ñaari góor ñoo ko seq jur bañ ki nga xam ne lépp bépp doomu góor yaa ngi ci télé bi di ko défendre yéen nag bañ bi ngeen bañ Sénégal defaru laa xamul ci kaw lan ngeen ko teg ngeen am gouvernement boo xam ne ëpp na lu 80 morts ci ginnaaw mu boot wàcceegu ko sàcc xaalisu Sénégal bi def ko nu mu ko neexee kenn lijjanteeku ko yéen ñuy lijjante xaalisu Sénégal bi pour Sénégal hôpital yi jag pour Sénégal éducation bi jag pour Sénégal dund bi bañ a seer lépp Sonko mu ngi tukki mu ngi dem fu nekk di laaj patriote yi xaalis pour ñu def xaalis pour jubal Sénégal yéen defu leen dara du lu taxaw ci tali bi naan da ngeen di manifester waxu leen gouvernement Sonko ngeen di wax ndax bañ bi ngeen kiñ waaye incha allah. artisan pour activiste waaw di wax ni de manifestation bi nga xamee ni booyu Barthélemy Dias yi ñoo ko doon def gone Barthélemy Dias yi wax dëgg fa yàlla man dama ci gis nit koo xamee ni bi ma ko ci gisee am naa lu ma metti lool sax loolu li tax mu metti ma naa leen ko expliquer kooku mooy Amadou Mame Diop bi nga xamee ne mooy maire de la ville de Richard Toll man en tant que nit ku nekk Richard Toll li tax mu metti ma mooy dama xam li nit ñi daj wala li waa Richard Toll daj ngir gunge ko mu mën a nekk maire Richard Toll ñu gunge ko mu mën a nekk député assemblée ñu gunge ko mu dem ba mën a nekk président assemblée bu Sénégal nekk deuxième personnalité ci état moom Amadou Mame Diop tey mu dem ba nangoo wàcc niveau am nangoo nekk booyu Barthélemy Dias nangoo ànd ak xale yi Barthélemy Dias nekk fële ca tugal organiser marsam di leen ordonné yónni leen ci ñoom ñu génn wàcc ci mbedd mi ci naaj bu tàng bi sigilooñu de maam sigilooñu alors que jamono yi ngi koy def Richard Toll a ngi soxla meeram bëgg meeram ne ci wetam parce que jafe-jafe yi muy dund barki demoo Njaay laa def vidéo di dox yoon bi nekk yoonu caaba xam nga ko poussière bi mu ngi rey ña fay jaar te ñu bëri ñoo fay jaar toute la journée nga man ko fi ni ñukk dem di nekk booyu Barthélemy Dias di nangu mu lay jox ay ordre di la marceloo façon wàcc niveau boobu nga wàcc sa niveau en tant que maire Richard Toll lu ñu mett la parce que Barth yow yaa ko gën a kawe ci politique mus nga dégg président da musu ko dégg kon waru woon a nangu di dugg ci manipulation yooyu noonu su fekkoon ni da nga génn di mars parce que réew mi dafa metti askan wi dañoo sonn dund gi dafa seer su boobaa ñu ni d'accord parce que askan wi moo la ñor mais bul mars parce que Barthélemy Dias moo organise mars am bëgg ñu ko génnal ah tamit nag. waaw ay carte nga war a joxe de mairie ay carte nga war a joxe ñaata at la Macky Sall def ci biir Sénégal fukki at ak ñaar sa baay dafa sonnoon trop sa ndey dafa sonnoon trop nga judd sonn kan moo tax ngeen sonn kan la Macky Sall mi nga xamante ne soit dangaa jàng wala soit jàngoo moo waral tey nga toog di jaay lan crème tey bu nekkoon jàng nga waaye heure bi waroon na laa fekk nga am liggéey bu baax bu nekkee jàngoo heure bi waroon na laa fekk nga am liggéey bu baax yaa ngi nii di saaga Ousmane Sonko di jiiñ Ousmane Sonko violeur di saaga Ousmane Sonko di xas Ousmane Sonko tey bu police ñëwee jàpp la kan moo tooñ yow yaa tooñ sa bopp ndax am nga droit manifester wu simple citoyen sénégalais nga am nga droit manifester wu mais amoo droit saaga Ousmane Sonko. bal ba takk na Maître Bamba Cissé ministre de l'intérieur actuellement mu ngi fale sa Colobane jamono mu toll nii di jëflante ak awsa yi pour di dëgërtir leen mais nag ministre de l'intérieur yaa ngi dëgg leen ak nit ñu dëgër bopp te am fit xawsa yi dëgër nañu bopp bii mooy ñaareel yoon ñu leen dàkk foofu noonu mais saa yu ñu leen dàkkee si suba si guddi gi la ñu ñëwaat installé waat seen i bagage sampaat seen i base nekkaat si réew mi
awsa yi dëgër nañu bopp am nañu fit te dañoo dëgëroo duñu dégg loo leen wax lan lay wax ni la xool ni mais duñ la saa lijjanti da nga leen dëgër si tey si suba si yi xëyaat guddi gi ñu ñëwaat si guddi gi la ñuy ñëwaat te fii dañ fay dëgërtisement lañ fa defoon ay médicaments ñoo fa nekkoon ak i soudeur ak yeneen menuisier métallique ñoom ñoo nekkoon foofu ñu dindi leen foofu noonu awsa yi ñëwaat samp ñu dindi leen première fois ñu ñëwaat deuxième fois ñu dindi leen tey ministre de l'intérieur ànd nag police ak gendarmerie ñu di wàccaat sur la lieu pour xoolaat xawsa yi fekkaat nañu fa xawsa yi te bi mooy ñetteel yoon ñu ngi leen dàkk xawsa yi dëgër nañu bopp mais xawsa yi lu ñu dëgër bopp Abdou Karim Gueye xuuru fas moo gën a dëgër bopp xuuru fas nekkoon na démb def manifestation l'appel à l'ordre men kenn xamul ban ordre lay rappelé moom xuuru fas man dama comprendre manifeste maa ngi xool ban ordre la ñuy rappelé rappel à l'ordre dan yéenay désordre yéenay perturbateurs yi nekkoon di saagante démb ak barki démb yéenay àndaat démb boo xoolee manifestation yi 65 parti opposition bi démb ñoom ñëpp ñoo dajaloo fale sa manifestation bi mais démb nag gis nañ Abdou Karim Gueye xuuru fas moo nekkoon ganu TFM groupe fabrication de massage GFM ñoom wane nañ seen bopp xamal ne ñun képp ku contre nguur gi ñun bëgg nañ la ànd nag yow TFM moom loolu la ñu wane seen bopp. ngi gëmloo nit ñi ne ko Ousmane Sonko moom moo formanté woon sa bopp bi ko xaar Karim dafa dox Karim wérul Ndour moom nee na Sénégalais yi dañoo tàmbali lu leen teg rek ñu nangu ko balaa ñoo génn day man nag Bouba Ndour boo ko waxee dama koy comprendre parce que yéen yow farataaloo fay impôt TFM yéen ku leen ne fay leen impôt ngeen yaakaar ne da leen di saaga loolu mooy seen problème xamu leen fay impôt farataalu leen ko moo tax bi ngeen déggee ñu ne teg nañ taxe si mobile money Orange Money wala Wave ngeen ne waaw àddinaa ngi waaye tukki parce que yéen taxe ngeen di wañ dégg mooy wax Sénégalais yi ne la construction d'un pays a un prix réew pour nga defar ko day laaj njëkk li lan la mosu leen gis réew mu tabax boppam te jaarul ci waa réew ma di fay lempo Amérique gii ma nekk wala ñu nekk France ak Espagne et autres duñ ma bàyyi ma fen I'm telling you it's just so funny. Oh, that's hilarious.